Alxuraanul Karim yépp ñu ngi koy jàngal. Par l'étoile à son déclin, votre compagnon ne s'est pas égaré et n'a pas été induit en erreur. Et il ne prononce rien sous l'effet de la passion. Sous l'effet de la passion. Ce n'est rien d'autre qu'une révélation inspirée que lui enseignait l'ange Gabriel à la force prodigieuse. Doué de sagacité, c'est alors qu'il se montra sous sa forme réelle angélique, alors qu'il se trouvait à l'horizon supérieur. Puis, il se rapprocha et descendit encore plus bas. Kon nga xam ne rañaan googu noonu mu ànd ak Seydina Jibril alayhi salaam yonent bi alayhi salaam nee na dem nan man ak Seydina Jibril ba àgg foo xam ne sax Jibril daf ko wax ne ko ba nee ba Sidratul Muntaha dane ko man kat sañuma weesu fii nii su ma weesu waatee lu tuuti fii ni rek danaa seey ni karaw di seey ci sawar ci la ko suñ borom booleeg beneen malaayika bu ànd ak moom it ba xamatut fenn foo xamante ni mën na faa jàll amatut maqaam jàll foofu nga xam ne yéen saa salaam day wane ne yàlla day wane ne yénte bi moo ëpp maqaama ñooñu ndax ki yàlla bind rek moo tax ba ci malaaka ci la yàlla dogal nag yénte bi alayhi salaatu wasalaam daal di jékki-jékki dégg kaddu goo xam ne kaddu Abubakar Siddiq la ko dikk kaddu gam dégg kaddu Abubakar Siddiq la ko dikkee xelam tàmbalee daal ci la suñ boroom daal koy jëlal boppam ci baatin nga xam ne dafa baatine lool xëy na dinañ ci gën a dikk bu baax a baax waaye daal waxante na wax suñ borom subhanahu wa taala wax nañ ne ca la gisee julli malaaka yi nit koy defee ñii dañuy rukkoon duñ sëgg ñii sëgg duñ siggi mukk ba yow man xiyam